94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar di siyaare mboolem ki toppal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen woy leen di toppal 94 Walf Sénégal ñu ngi leen di siyaare bu baax ci àjjuma ji di leen ñaanal jàmm di sàkku ci yéen ñaan voilà gis nga ko kan chaque jour rek li ñuy wax rek mooy xale yi nañ leen di téye bu baax a baax ndax kii tey jii fekk nañ ko ci benn tabax ñu dugal ko ci saaku nga xam ne tey bu borom kër gi ñëwul woon ci kër gi maare day tali voilà mën naa dee ci biir saaku bi sax voilà ba léegi rek lii yëpp je pense que lan la am na kër yoo xam ne seeni borom dañ koy tabax voilà duñ ci jéem dara dañ koy bàyyi noonu voilà su ko defee nag mu nekk ni tabax dafay nekk lu gelo loo xam ne nii gars yi mën nañ ciy def ay njaaxum wala ay toxidoona moo tax xale yi nag vraiment ñoom ay victime lañ ndax xale moom xamul dara waaw kon yaakaar naa ne bari na yoo xam ne daal vraiment war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax voilà xale baa ngi noonu di xale boo xam ne wax nañ ni daal ci tabax bi lañ ko fekk ñu dugal ko ci benn saaku voilà saaku bi nag yaakaar naa ni borom kër gi moo doon dugg di visiter këram di xoolaat bâtiment beeg yooyu fekk ko ci biir saaku bi voilà mi ngi noonu kan daal mën nañuy bàyyi xel daal bu baax a baax a baax a baax voilà borom tabax yi nga xam ne nag dañuy tabax seeni tabax nañ koy defar moo gën parce que lii problème bi moo di léegi samba boy yi wala band yi dañuy bëgg a profité ci tabax yi di ci def li ñuy bëgg a def ak yooyu noonu voilà parce que tabax yi isolé yi nii moom ñaare moom mën naa def jëya voilà kon bu ngeen defaratee seen i tabax dañ ko war a defar